daleen ak jàmm barke boo ko riñaanee mu jatt la wërsëg boo ko forcé mu dëpp daraja boo ko sàkkulee sa bopp mu sonal la ñi tàmbalee sonn ñoo di ñi nekkoon ministre ci nguurug Macky Sall. L'Observateur ne Mbaye Ndiaye ca la bokk. Journal Groupe Futurs Médias bi ne ancien ministre d'État bi ay biens immobiliers yu nguur gi moom la procureur tribunal grande instance hors classe bu Dakar ne faaw ñu leeral ko. leneen li leer ci ministre yi Macky Sall yi war a wuy ji yoon Ismaïla Madior Fall ca la bokk. ci Les Échos ancien garde des Sceaux bi di fa tuumaal garde des Sceaux bu yees bi Ismaïla Madior Fall ne ministre de la justice Ousmane Diagne moo ko wóotu moo nekk ci ginnaaw lii lépp. journal bi ne ger ci juróom fukki million ci xaalis CFA lañ ko tuumaal Ismaïla Madior Fall ne loolee lépp dara amu ci te it bés bu demee ca kanamu haute cour de justice Aïssata Tall Sall dina ko témoigner. ci journal la si Ismaïla Madior Fall di fa artu ne na gaa ñi def ndànk ndax li mu xam bari na million yu bari yi nu defoon ci jamonoy Covid 19 ba tey coow la seddagul. libération yéen kaay ne beneen ministre Macky Sall buñ ca tudd moo di Sophie Gladima moom itam war a leeral benn milliard bu ex d'agent révélé ca kanamu dikk di division des investigations criminelles ak itam centre gravimètre bi mu ni woon da koy tabaxal ñuy yëngu ci or ca Kédougou te mbas mi lorool leen koppar googeet yéenekaay bi ne génn na te ba tey tabax taxawul. enquête yéenekaay moom enquête la def ci FOPICA ba ne lu ëpp juróom-ñetti milliards yéen ca dugal ba fii leeragul. tax journal bi xëy samp ca laaj bi FMI laajoon nguurug Sénégal moo di ay leeral ci xaalis bi ni nguurug Macky Sall da caa defuk ndëng te ca bor ba. Le Quotidien ne loole itam rapport Cour des comptes génn ca waral ba waa APR génn weddi ba mu set ñoom itam def seenu rapport yëbbal nañ ko ki nekkal FMI fii ci Dakar Pape Malick Ndour moo ko jiite woon. yemuñu foofu ndax itam am na délégation APR bu dem ca Washington Amidou Anne moo ko jiite directrice FMI dalal na leen ba nu jébbal ko contre rapport bi ñu def. coup pour coup la Walf Quotidien bind ci aw xatam di wax ci dàggasante bi am ci diggante ministre éducation nationale di Moustapha Guirassy ak député bi la di Guy Marius Sagna duppee ko yaani ma maani la ci diggante ñaar ñi. Guy Marius Sagna sampi laaj ci dépense yu mu dégg ne ministre bi da koo def ca bureau mu ba ci sax tapis bu mu fa soppi député bi jàpp ne bureau boobee amul dara luñ fa war a soppi ndax dara màggatugu fa. ci journal Le fa ministre Moustapha Guirassy di fa tontu gis ne lii Guy Marius Sagna di laaj nekkul débat muy ñàkk xam wala taylu bu mu ci mën a doon ministre bi jàpp na ne am na leneen lu gën a yitteel secteur éducation bi. secteur média yi ministre biñ ko dénk di Alioune Sall mu ngay artu Sud du Quotidien ñetti téeméer ak juróom-ñetti organe yi sàllo wut ak yoon lani nañu tëj seeni buntu lu ko mooy yoon dina dal ci seen kaw. ci source a mu naan fa ñi conforme rekk a war a wax. Aïssatou Diop Fall ci Les Échos ne moom fii ak ñëwunu ba ca bureau mu sempi ay micro moom day wéy di wax ndax nag nee na ministère bi ci boppam ñoo ko bind wax ko li mu manqué moom itam ngir sàlloo ak yoon mu yóbbul leen li mu manqué gaa ñi ne ko jot nan ci waaye ba fii tontuwuñ ko. Madiambal Diagne ci Tribune ne gàcce dëgg ci démocratie mënta weesu lii Alioune Sall di def ci yenn média yi. Madiambal Diagne ci journal des médias bi ne ku mën a bàyyi ab chaîne YouTube bu dalal nit mu fay nettali ne moo doon fabriqué ay cocktail molotov te dara fekku la ca war ngaa mën a bàyyi keneen mu wax xalaatam ci démocratie la Moustapha Niass bëgg ca AFP. L'Observateur ne tey jii la ñuy congrès. journal Uri 15 Angle Corniche bi ne juróom yu jege lool Niass dina am ku ko cay wuutu. Mabouba Diagne ci Le Soleil national mooy ministre bi ñu dénk wàllu mbay mi mu fay leeral programme résilience système alimentaire bi naka la nguur gi nar a doxale ci téeméer ak juróom fukk ak ñetti milliards ci juróom benni at mu nekk ak classico record tey final coupe du roi Barcelone ak Real Madrid. Barça bu gagné bi mooy nekk fanweer ak ñaareelu yoon mu koy jël waaye Real Madrid mer lool ndax li mu teel a toog ci Ligue des champions bi ñoom buñ ko jëlee bii mooy nekk ñaar fukki yoon ak benn.